Auzubillah bismillah barki borom Tuuba hamdan liman amara bidduaai ala kitaabihi sifaau daai bi qawlihi ibaadihi ad'uuni ila kalaamihi iza da'aani. Assalaamu minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa fi nekkal Cheikhul Xadim yal na sa borom dolli ko fee yàggal te lu dolli ak wéram ak mboolem njabootu Serigne Touba gi. noonu lañ koy ñaanale sunu kilifa gi di Serigne Saliou Lo mu fi nekkal Serigne Mor Hafsa Lo di ñaan sunu borom dolli guddal fanam te yokk ak wéram ak mboolem njabootu Serigne Mor Hafsa Lo gépp mu ngi Serigne Mouhamadou Lo campement ak Soxna Khady Lo yal na sa borom dolli seenu fan te wéral leen ak mboolem njaboot gi ñëpp. Seen mbokkum taalibe Cheikh Abdou Lo général mu nekk ci kàddu gi. ñu dellusi rek ci sunu émission bi nga xamante ni mooy jotaayu Cheikh Mor yu baaxoo ko am altine fukki fan ak juróom yu ne ci waxtu wi. ñu dikk rek am yéene yeggale fi ñu yamoon ci histoire Cheikh Momar Hafsa Lo. day mel ni ñoo ngi yamoon ci nettali bi sëñ Mor Hafsa Lo amee ngërëm ca Touba en 1891 xam naa du sori ci gàddaay gi 1309 xam naa du sori foofu incha allah. sëñ bi woo ko gërëm ko ngërëm lu rëy lu màgg lu tedd xamal ko ni mboolem li fi doon sàkku am nga ko te Cheikh Mor Hafsa Lo wax ne sëriñ bi defal na ko ba defal ko loo xamante ni kawe na njortam maanaam lu mu fa foogul woon. loolu nag bi sëñ Mouhamadou Lamine Bara ganee jamono ci la loolu am ci Touba. sëriñ bi mu ko wàccee da ko yebalaat ndaam ci dëkkub cosaanam ni ko demal boo foofa loo fa xamut lu la réer nga jël si waat fi laaj ko. sëriñ bi 1891 ci la wàccee mag ñu baree bari ñenn ñi di leen yabal ñu dellu ca seeni dëkk, ñenn ñi mu digal leen ñu sancay dëkk, ñenn ñi mu téye leen def leen ay jëriñ. ñi mu yabaloon ñu dellu ci seen dëkk saan sëriñ Mor Hafsa ci la bokk. ñi mu téye woon def leen ay jëriñ sëriñ Abdourahman Lo ci la bokk. bari na lool xëy na ñu def ko noonu ci tënk rek. ci la Cheikh Mor Hafsa Lo jóge Touba dem ndaam gu rëy te mooy fii ñuy wax ndaam xaya booba sancagut Kawsara ndaam gu rëy lañ ko daan wax. mooy fii armeel yi barabu maam Ali Lo bi ak maam Gayel bi nekk foofu la dëkk bi nekkoon. dëkk bi mi ngi armeel yi mi ngi nekkoon ci ginnaaw kër yi. loolu lañ wax ni fi la nekk fi la armeel yi nekkoon. kon Cheikh Mor bi mu jógee Touba foofu la dellu. bi mu demee nag wax bi muy dem na wax nañ ni muy sol yére yoo xamante ni yére donga nag boo ko déggee mooy yére yoo xam ne gànjur wut ci yére yu oyof la. am nañu wax ni mi ngi ŋàbbu ab semmiñ moom doon liggéeyee yóbbaale ko. bi mu demee nuyoo waa kër gi nuyoo waajuram ñu ni ko ñëw nga mu ne waaw ñu ne ko loo indaale mu ne lii laa indaale. ñu ne ko yow sa dem gi ak yàgg ni nga fa yàggee amul dara looy indi lu dul lii. am ñu naan ko yow kay da nga faa toroxe ñu koy wax loolu. leen ci mbokk yi commencé di ko soofantal ak di ko saboote ngir dikkin bi mu dikk ci seen biir ak melokaan bi mu indaale. bu ñu jàpp nañu booy dikk da nga indaale alal ju bari àdduna li ci biir nangam di ko wax waxi àdduna waaye booba
sëñ Mor Absa moom mi nga xam li moo xam rek bàyyi donte ni nag dikkam gi ndaam am na beneen version ba ci am waaye ñu nettali bii ba noppi rek bi mu fa toogee ab diir loolu xaw mbokk yi xaw koo sonal ci yooyu ak dëkkandoo yi wax na ni dafa jël si waat Tuuba jàmbat ko sëriñ bi ni ko boo yeggee nga daan leen boo demee leen daanee nga sanc foofu sa yëfi bopp lépp dana dafa fekk ci la Cheikh Mor Absa dem sanc ab dëkk tuddee ko Kawsara dëkk boobee mu sanc tuddee ko Kawsara fa la nekk moom ñu dencal ko fa soxna si njëkk a denc xëy na teeluwum turi waaye du ñàkk danañ ci ñëwaat mu nekk fa wax na nit ki njëkk a jébbalu ci moom ñu ngi ko fekk ci ay tool moo ko soxna si ñu nekk ci liggéeyu tool yi wax na ni kooki it mbërum làmb la moo xam ca làmb ji la jóge yoo xam te ni waa Kébémer ñoo doon tëgg ci wet googu am ay làmb ñoom ñu jóge fi di ñibbi gis sëñ Mor mu nekk ci liggéey bi moo ko soxna si wér ci lool ñu ko ciy jàppale ngir yërëmoon ko ci waaye li jàppale googu ñu ko ci jàppale ci seeni xol nangu ñu jébbal ko seen bopp am na ñu wax ni kooku Daawuda Saani la tudd am na ñu wax ni kooku moo njëkk a jébbalu ci Cheikh Mor Absa ñenn ñi loolu lañ wax ne Daawuda Saani moom moo njëkk a jébbalu ci moom waaye am na ñu ni ki njëkk a jébbalu ci moom Omar Baro la tudd Omar Baro waaye nag li gën a wér moom mooy ginnaaw ñoom daawun bind ñi ñëw ci ñoom di jébbalu wax ni diw moo njëkk a jébbalu moom xam naa luy jafelee doonte ni nag à peu près mën naa am maanaam tolloole ak natt ak lenn ci li mag ñi di nettali waaye lu ci mën di am rek am na ñu wax Daawuda Saani am na ñu wax Omar Baro allahu ahlam waaye ci noonu la nekkee Kawsara googu nit ñi di ñëw par benn di jaayanteeg moom it mu nekk def ay tool waaye def fa daara boole bay di tërbiye nit ñi comme ni ko sëriñ bi yaree nit war a tërbiye wu mu leen di tërbiye nit war a jàngi mu yóbbu leen ci daara ñuy jàng ci noonu la fa nekkee diggante bu xaw a yàgg ba ni sëriñ bi di demee ci géej gi en 1895 sëñ Mor Absa Lo mi ngi foofu njëkk sëñ bi dem ci géej gi nag ku ne xam na ne sëriñ Tuubaa bi sëñ Mor Absa wàccee jébbal na ko ab taalibe bu tudd Baay Moodu Mbàkke moomu wax nañ ni rakk la ci sëriñ bi ñenn ñoo bokk baay ndax sëñ Moodu Mbàkke wax nañ ni maam Ibrahima Mbàkke Baasin mooy baayam maam Ibrahima Mbàkke di doomi maam Balla Aysa di doomi maam Maram a gis ni maam Ibrahima Mbàkke moom ak maam Moor Anta Sali ñoo bokk baay kon sëñ Moodu Mbàkke ci nii ñu nettalee day doon rakki sëriñ bi moom nag sëriñ bi da ko woo ba mu ñëw ginnaaw bi sëñ Mor Absa Lo yeewi ko dem ca ndaam bu rëy lii sax day mel ni dégg naa ko ci nettali Baye Cheikh Dieng moo xam ne sëñ bi da ko woo ba mu ñëw mu ne ko Moodu Mbàkke mu ne ko Mamar Xafsa mi fi jóge bu yàggut de dama liggéeyal ba ma gërëm ko ba ma koy jox nag dama ko joxaale say mbir te man Ahmadu duma joxe dara di ko nanguwaat moo tax ma bëgg nga dem yeggalee fa sab liggéey te nga xam ni loo fa amul rek yaa ko sakku waaye foofu da la fa ne maa ko fa def te ba ma ko fa defee ba noppi dootu fa jug ba faaw
moo tax ma bëgg nga xam ne say mbir nga foofa, ma bëgg nga dem yeggale wa sab liggéey, lu mu la digal na nga ko def, lu mu la tere na nga ko ba, lépp loo fa amul rek na nga xam ne yaa ko fa sakkut, waaye lépp loo fa sakku am ko. wax na ni yi kàddu la sëriñ bi wax ak sëñ Modou Mbacke nat koy ñaanal daan nga ko demal ndaam nga jox sa bopp sëñ Mor Absa. ci la sëñ Modou Mbacke jóge Touba fekk sëriñ Mor Absa loon ndaam mu am nañu wax nañ ni sax bi muy dem mi ngi sikki sàkka ngir sëriñ bi mu jóge ak fa mu jëm, ngir fi mu jóge xam na ko waaye fa mu jëm xëy na xamugu ko ci baatin ci zahir. waaye nee na bi mu demee ba yegg biir ndaam ba tànkam tege ci suufu si ndaam si, nee na ci lay xam ni fee mu jóge ak fii mu jóge benn, ci la xam ni fee mu jóge ak fii mu jóge ak fii mu jëm si benn la. bi mu tege tànkam ci suuf si rek dégg suuf si di sàbbaal suñu borom, nga xam ni kooku rek bi muy ñëw ci sëñ Mor Absa rek ponkal la. bi mu ñëwee waxanteeg sëñ Mor Absa wax ko li ko sëriñ bi wax, jébbal ko boppam, sëñ Mor Absa nangul ko ko. sëñ Modou Mbacke moomu takk laxasaayam foofu di tërbiyewu sëñ Mor Absa di ko liggéeyal comme ni ko taalibe yi di defee. nga xam ne sëñ Modou Mbacke moom sëñ Touba ci boppam moo ko jébbal sëñ Mor Absa. noonu la fa sëñ Mor Absa loo nekkee bu liggéeyee ba ba nawet bi wàcc mu jël mbay mi booleeg li taalibe yi joxe lépp mu fekk Serigne Touba jébbal ko 1891 la wàcc 1882 83 ba 84 lépp sëñ Mor Absa mi ngi jugee Kawsara di indi addiya Serigne Touba, ndax booba mbooloo moom demeegul noonu, taalibeem bëreegul noonu, waaye nag ñi ngi ñëw ndànk-ndànk. Kawsara googu it wax nañ ni xam naa mi sëñ Mor Absa mi ngi koy sanc 1891 jàpp 92, ndax bi mu jugee yéen Touba dem ndaam yàggul dara mu sanc ko, kon 91 lay nekk jàpp 92 incha allah. bu dee 92 it ca tàmbalima at bi lay nekk, waaye bu dee 91 it ca fin ba lay nekk, waaye soriwul diggante ñaari at yooyu. diirub li sëñ Touba di nekk foofu sëñ Mor Absa mi yëkkati addiyaam di fekk sëriñ bi Touba di ko jox addiyaam comme ni ko taalibe yëpp di defee, ba bi sëriñ bi amee ndigal ci yoonu tukki bi ak wàccaay bam ca waajee mu gisanteeg yonent bi la mu waxanteeg moom ci jamono yooyu sëñ Mor Absa indi addiyam Touba fekk sëriñ bi jox ko sëriñ Touba ne ko Momar mu ne ko Mbàkke mu ne ko damay waaj aw yoon woo xam ni dana sori lool, waaye dama bëgg bu ma demee ca yoon woowa nii ngay def ak man, muy addiya ji ngay indi mu ne ko nii ngay def ak man nga di ko def ak Ceerno, ndax moom laa bëgg a dénk njaboot gi. kon addiya joo yorati ngir war ma koo jox na nga ko jël, soo yëgee ni dem naa ci tukki bi rek na nga ko jël joxal ma ko maam Ceerno ngir mu mën koo dimbali ko ci njaboot gi nga xam moom laa ko bëgg a bàyyeel. ni ko yoon wi nag sori na dana yàggit waaye dana ñëwaat ci jàmm. ni ko boobu mën ngaa delluwaat ndaam nga toog fa te nga def nii ngay def muy di liggéey yar donga yi lu mu am in ñëw joxe addiya. nga xam ni loolu suñ tubaab wax yi mu dem ci géej gi Cheikh Mor Absa Lo ci loolu la nekk bi suñ tubaab demee ci géej gi mu xam ni sëñ bi dem tukki boobu la ko sëriñ mi doon wax li muy diis ci ñoom ndax jàppin wi ndax moom bu ko sëriñ bi wax tukki sax daa jàppoon ni leneen la rek waaye bi mu déggee tubaab yi ak sëñ bi ak na mu demee ci la xam ne nag lii la ko sëñ bi doon wax, waaye teewut mu nekk ca lam nekk rek di liggéey ak di bay di jébbal maam Thierno mi nga xam ne moo yoroon njaboot gi.
ci loolu la sëriñ Mor Absa Lo nekk ba ni sëriñ Touba ñibbi si waatee ci tukkib géej gi ñëw foofu ci Sànna nga xam ne bi mu sëriñ Touba jógee ci tukkib géej gi wàcc Ndakaaru jógee fa jëm Ndar wax na ni foofu woolu na fi maam Cerno bi mu wooloo maam Cerno foofu maam Cerno bi muy dem sëriñ Mor Absa Lo la àndal ña nga dajee Louga am ñu wax ni sax fekk nañ ko Ndar waaye ñu ci bëri nee nañ Louga leen daje sëriñ bi mu jógee foofu la ñëw jaar ci fa mu war a jaar ci dëkk yu mu jaar ñëw Ndaam Sànnoosi yi nga xamante ne soriwul lool Ndaam Kawsara nga xam ne mooy dëkkub sëriñ Mor Absa diiru Sëriñ Tuubaa nekk ci géej gi sëriñ Mor Absa ci loolu la ne commencé sanc ay daara di fa samp ay jëwrin yenn yi mu samp fa doomam sanc na daara yu bare bari fu mel ni Saalum sanc na fa daara wala ay daara sax ndax sanc na fa dëkk bu ñuy wax wey ni meenu loolu sax wax na ni sëñ Modou Moustapha moo ko joxoon suuf sax loolu moom sanc na fële tamit fa ñuy wax lu berkel waaye sanc na it dëkk bu ñuy wax Njaxate sanc na fa def fa daara sanc dëkk bu ñuy wax campement Ngeexoox def fa daara def fa jëwrin loolu daal lañu teewlu ci dëkk yi mu sanc moom sëñ Mor Absa Lo waaye yooyu yëpp it lam fa nekkee mooy bay ak li taalibe yi indi lépp muy dajale di yóbbul sëriñ bi boolem fu sëñ bi nekk rek mu ko fa fekk di ko jox addiya jooju Sëñ Tuubaa dem ci géej gi moom wax naa leen ne leen ndigal li ko jox mooy muy siyaare ji maam muy jox addiya ji maam Cerno waaye sëñ bi jógee ci géej gi bi demee gànnaar fa la ko daan fekk bu nekkee Ceyeen Jolof fa la ko daan fekk bu nekkee Njaaree moom sëñ bi rek faa wóolu woon loolu moom xam naa danañ ca ñëw ci suñuy waxtaan ca kanam incha allah ci loolu la nekk ba sëñ bi ñëwee Ndaam Sànnusi foofu sëñ Mor Absa Ndaam Gurey la daan jógee di dem Ndaam Sànnusi di ko fekk sëriñ bi di ko jox addiyaam diiru weer wa fa sëñ Tuubaa nekk sëñ Mor Absa Lo ngay dem ak a dikk di fekk sëñ Tuubaa foofu ci Ndaam Sànn foofu ci Ndaam Sànn it am na mag mu ma mas a nettali ni ma dafa am kenn ci magi taalibe yi ku mas a wax sëñ Mor Absa Lo ni ko yow di xanaa sa sëriñ bi dala fonk ndax dama xam ni nekk Sànnoosi gii yow nga nekk ci sa dëkk bi ak ni ñu jegee nga xam manees na koo dox sax te ñëwu fi sax seet si la sëñ Mor Absa nee na waaye tontuwuma ko dama wax ma bàyyi noonu wax na ni ci jamono bi ko kooku waxee loolu ak bi mu demee ci sëñ bi sorewut dem ci sëñ bi nuyu ko ziar ko sëñ Tuubaa jàmmante moom laaj ko njaboot gi ni ko xanaa mbokk yi de ñi ngi wax naan ñi ngi jàmbat sama ñàkk ñëw foofu xanaa mbokk yi ñi ngi jàmbat sama ñàkk ñëw foofu fi yow sëñ Mor Absa nee na ma ne ko waaw mu ne ko Mamar Xabsa mu ne ko Mbàkke mu ne ko yow de keroog ba ma lay gërëm ca Tuubaa la ma def fi yow ba nga yeggee suuf sax xam na ni am na gan ni ko man nag dama baaxoo wute dem fu dara newut te foofee def naa fa dara ndax la ma fa def ci sa jëmm laa ko def ni ko it fépp fu ma dem ba def fa dara dama fay jóge jàll faneen def foofa it dara ni ko fii ma ñëw de ba ma fi ñëwagut melut nii te ñëw gii ma fi ñëw it ba mel nii su ma fi jógee nii mu mel day continuer maanaam barke beeg mbooloo mi ñëw yooyu loolu la ko bëgg a wax foofu ci Sànn nga xam ne wax yu rëy yëf Sëñ Tuubaa wax foofee ca Ndaam Sànnoosi loolu yeneen jotaay bu ko laajee danañ ko nettali am loolu la sëñ bi wax ak moom sëñ Mor Absa am xelam gën a dal bu baax waaye it pas-pasam Sëñ Tuubaa gën a dëgër mu nekk ak noonu sëriñ bi di ko fekk foofu ba ni sëriñ bi jógee Sànna jaar ci dëkk dem Mbàkke Kajoor siyaar ji waajuram di sëriñ Mbàkke Kajoor jóge Mbàkke Kajoor jaaraat ci dëkkaan yooyu
ñëw Daaru Salaam fu mu fi nekk rek rawatina li mu ñëwee Daaru Salaam foofu it sëñ Mor Asta Lo fekk na ko fa ci ngan googu Mamour Anta Sali doon defal jógee Daaru Salaam dem ca sëñ Abdourahman Lo jóge fa sanc Daaru Marnaan jóge fa fekk maam Cerno fekk maam Cerno Daaru Marnaan ci njaboot ga xam fu sëñ bi nekk rek Cheikh Mor Asta Lo fekk na ko fa ziar ko jox ko addiyaam kon ci tënk rek ginnaaw bi nga xamante ni Serigne Mor Absa tarbiyewu na Serigne bi jébbaloo ca Mbàkke Kajoor suñu borom defal ko mu am ngërëm en 1891 njibbi ci dëkki cosaanam Sëñ Tuubaa jox ko ndigal mu sanc ab dëkk tuddee ko Kawsara ñii la toppee Serigne Touba di liggéey ànd ak taalibe yi di ziar sëñ bi di ko jox àddiya foofu ci ndaam Kawsara it bënn na fa ab teen ndax wax na ne bi mu sancee ndox mi dafa xawoon a jafe lool sëñ Mor Absa bënn fa ab teen wax bi mu sanc bi mu bënnee teen bi wax na ne ndox mi taxul mu demee noonu ci la bind ak xasida di def tawasul ci boroomam waaye def tawasul ci yonente bi def tawasul ci sëriñam waaye ci mboolem saxaaba yi ba ci ndëj menti yi sax ci noonu la bindi xasida googu tuddee ko jaalibatul miyaahi xasida googu wax nañ ni mi ngi ko bind ci xay sasin boo xoolee du sori 1900 du ko sori ndax sëñ Mor sanc na dëkk bi lu yàgg doo ko bënn teen boobu jamono bi ñu bënn teen bi sëñ Tuubaa mi ngi ci tukki bi xasida googu mi ngi tàmbalee ci xamdan liman amara bi duaai ala kitaabihi sifa udaayi bi qawlihi ibaadihi ad'uuni ila kalaamihi iza daani tàmbale ci bayt yooyu mu war a xasida koo xamante ni xasida gu neex la mu taalif ko ci baxru rajas ay def ay tawasul yu am solo xam naa du ñàkk bis danañ ñëw émission boo xamante ne spécial ci xasida jaalibatul miyaahi lay nekk ci mboolem ñaan ci sëñ Mor Absa ñaan wax yim ca wax ci noonu la nekkee foofu li may lim dëkk yim sañ ci sànq dama fàtte ndaam guddupee gi ci wetu Daaru Muxti ndaam guddupee ku ne xam na ni sëñ Mor Absa sëñ Tuubaa ko joxoon ndigal moom it mu sanc ko ngir jige maam Cerno wax na ni sax jamono yo ko fa pël yi sonalee la ko sëñ digal mu sanc fa am nañu wax leneen waaye wallaahu alam sëñ Tuubaa daal moo ko jox ndigal mu sanc foofu nga gis ni mboolem dëkk yi sëñ Tuubaa sanc ci dañu xam ci histoire ñaari dëkk yi moom sëñ bee ko jox ndigal ni ko mu sanc ko muy ndaam guddipee ak Kawsara ndaam Kawsara nag mooy ndaam gu rëy fii ñuy wax fii njabootu sëñ Modou Fallou bi nekk tañ koy wax léegi ndaam gu rëy li ko indi mooy di ko sëñ Mor Absa sancee mboolem waa tund woowu dañ daan wax ne sanc bu bees beere waa ndaam gu rëy gele ñoo fa sanc loolu mooy sabab ñu naan kon ndaam gu rëy waaye sëñ Mor tuddeewu kon ndaam gu rëy Kawsara la ko tuddee xasida yi it boo xoolee mi ngi ciy tudd loolu lu baree bari teen bii sax su nekk gim nekk ci suufus Kawsara moo tax da bi biiriyal Kawsari yaa rabbal jëli loolu lay wax bi biiriyal Kawsari mooy teen bi mooy dëkk bi loolu tax muy waxee noonu ci biir xasida gi kon sëñ Mor Absa ginnaaw bi ko sëriñ bi wàccee li mu bokk na ci li mu def ak dëkk yi mu sanc ni mu nekkee woon bokk na ci yii mboolem mbokkam yi nga xamante ni ñoom la bokkaloon baay bokk ñoom ndey ak baay ñoom it daal di ñëw jaayanteeg moom topp ko di ko liggéeyal ku ci mel ni maam Daam Absa ak maam Moodu Absa ñooñu nga xamante ni ak ñoom ak sëñ Mor Absa
ñoo bokk way jur wu góor ak way jur wu jigéen ñuy ay rakkam ñoom it daal di jaayanteeg moom topp ko comme ni ko taalibe yi toppee di liggéey di ko jox diglee ñu def bu teree ñu bàyyi ñoom it noonu lañ ko toppee woon ak yeneen mbokk yëpp ku ci mel ni Serigne Modou Lo Mbere mi nga xam ni moom ak sëñ Mor Absa ay doomu baay lan ak sëñ Omar Ndaak ñoom seen way jur wu góor ak way jur wu góoru sëñ Mor Absa ñoo bokk ndey ak baay Balla Anta Mbisin moo jur ñee Masata Anta Mbisin moo jur ñii mooy sëñ Mor Masata Anta Mbisin moom moo jur sëñ Mor Absa Lo maam Dam Absa Lo maam Mour Absa Lo Balla Anta Mbisin moo jur sëñ Modou Lo Mbere ak sëñ Omar Ndaak ñooñu day rakkam di ay doomu baayam ñoom ñëpp ci sëñ Mor Absa Lo lañ jébbalu sëñ Mor Absa leen tërbiya kon sëñ Modou Lo Mbere ak sëñ Omar Ndaak ñoom ñëpp sëñ Mor Absa leen tërbiya kenn mësa nekk seen sëriñ ku dul sëriñ Mor Absa Lo ci diirub li fi sëñ Mor Absa Lo di nekk ak rakkam yooyu di sëñ Modou Absa ak maam Dam Absa kon noonu la ko ay mbokkam nangulee topp ko dañ cee tudd ñii rek waaye ñeneen ñi bokkloon ndaam dëkk foofu ndaam bokk ak ñoom yenn bokk yi jigéen yi ñoom ñëpp dañoo ñëw jaayanteeg moom ngir xéewal yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa defal na ko ko nga xam naa mbokk yi dañuy wàcc ni foofu suñu kàddu ba suñu jotaay bee di ñëw dem soob na yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñu yeggale li ci des waaye ci tënk rek ginnaaw bi sëñ Mor Absa Lo wàccee amee ngërëm ci Sëñ Tuubaa baatu wàcc nag maanaam soppib liggéey la ko maa ngi daan wax soppib liggéey waaye am murit moom bu faatoo rek lay doog a wàcc waaye nag waxinu wolof la waaye ñoom mag ñi soppib liggéey diw de soppil nañ ko ab liggéey loolu lañ daan wax moom bi ko sëñ bi soppileeb liggéeyam ba mu dellu fee sanc daara yooyu nekk ci di liggéey ànd ak taalibe ak njaboot gi nii dafa nekkee woon liggéey ak jaamu yàlla ni ko sëñ bi yare jaamu yàlla ni ko suñu borom digalee te jëfe ndigal Sëñ Tuubaa ndax sëñ Mor Absa Lo daf daan wax ni liggéeyal Sëriñ Tuubaa day ànd ak jaamu yàlla gu wér liggéeyal Sëñ Tuubaa day ànd ak jaamu yàlla gu wér foofu lañuy wàcc ni suñu kàddu di jéggulu mboolem njuumte bi ci am tey sant yàlla ci mboolem luñ jàpp ni jum na ci tey di bàyyi xel mboolem kilifa yi ci lu ñu war a dolli wala luñ wax te waruñu ko wax wala luñ war a wax te waxuñu ko yooyu yëpp ñoo ngi leen ciy déglu di bàyyi xel mboolem borom xam-xam yi ñu nekk ci biir groupe bi yëpp te di leen jéggalu xëy na yàlla ñu na toog wax rek ñu toog fii di wax waaye ñu gën a xam histoire gën ñoo ëpp ñu xam-xam ñoo nekk ci biir daara ji di ziar bu baax sama jëwriñ ki nga xam mooy sama jëwriñ ci liggéey bi di sëriñ Dame Lo bete moo yoroon liggéey bi di ziar bu baax kilifa jotaay bi di sëriñ Xaadim Lo borom jumaa ji ak mboolem ñi mu bokkal liggéey bi yëpp waa bureau bi yëpp rek su ma tuddee sëriñ Xaadim dana mel ni tudd naa ñëpp jërë ngeen jëf seen bokkum taalibe Cheikh Abdou Lo moo nekkoon ci kàddu gi assalaamun minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërë ngeen a jëf jërë ngeen a jëf jërë ngeen a jëf